asalaamaaleykum mbokk yi ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci Yonent sallallahu alayhi wasallam ñu ngi nuyu ñëpp di ñaan yàlla doon jàmm ci réew mi ñu ngi nuyu njiitu kër gi rajo boobu andi ko ñaan njabootam ñu ngi nuyu Sénégal yëpp maa ngi nuyu suma xarit Cheikh Mbacké Ndiaye si Pikine di nuyu le commissaire Demba Sarr tey dañu ñëw si ay antibactériens nag bu ñu ko déggee mooy si xeetu lekk yi lañ jël yoo xamante ni mën na dindi li ñuy wax bactérie mu yendoo mu jàngoro ñuy wax bactérie si nit ñu leen tuddee ay antibactérien biñ siy njëkkee mooy laaj lañuy commencé mu nekk loo xamante ni defe naa bu ñuy wax wàllu bactérie néew na lu ko si garab mën anti-inflammatoire la aussi maanaam dafay dindi métit moo tax léeg-léeg boo amee tàngooru yaram wala nga am fièvre mu ànd ak ay douleur articulaire ñu la déelal laaj nga dëbb ko ba mook nga diwoo ko dafay arrêté loolu soo amee infection ba ànd ak inflammation ñu la jëlal laaj nga tëb-tëbal ko def ko suppositoire sa kanam ñu la boo amee jàngoro ko yor muy hémorroïde mu ànd ak douleur jëlal laaj bi nga tëb ba moo ko def ko suppositoire anal sa ginnaaw nga koy def bu la neexee sax pour bëgg mu bañ a saf to donc jax sa karité tuuti soo ko defee sa ginnaaw dafay arrêté douleur boobu su wàllu hémorroïde kon baax na si te dafay réyaale aussi doomu jàngoro yoo xam ne dañu nekk sa ginnaaw yenn infection urinaire yi aussi boo ko amee même yenn perte yi mën nga jël laaj di ko def suppositoire boo ko gratter ba mu set sooy tëdd gu def ko sa kanam laaj boobu dafay dindi microbe yooyu kon laaj nekk na anti-inflammatoire nekk na antibactérien ñaareel bi ñu ci teg mooy limon ku nekk xam na ni limon aussi anti-inflammatoire antibactérien la te beneen rôle bi limon di jouer mooy dafa am vitamine C muy antioxydant kon dafay dimbali nit ki si aar ko si wàññi retardé vieillissement am dafay dimbali ba nga xam ni yaramam daal dana ko mën a conserver dana yokk système immunitaire am moom citron bi dañ ni su fekkee da nga am aussi ay li ñuy wax teeñ muy karaas bu ne sa bopp jëlal limon bi ak vinaigre moom ngay boole soo jëlee limon bi xar ko jël benn xaar bi nga jël vinaigre bi teg càpp si di bomb si bopp bi ba mu daj soo paree nga def karité si kàttanu yàlla dina dindi karaas ba noppi même bu fekkoon poor yi dafa tëj ba nga xam ne karaw gi nagul génn dafa lay ubbi poir poor yi ba sa karaw mën a génn kon le rôle la boo xam ne limon daf koy jouer si wàllu woowu soo amee aussi li ñuy wax angine mën nga jël limon mais nga koy boole laaj su boobaa ñaari ngay boole da ngay jël citron lu tollook ñetti doomu limon yi toll ni nga pressé ko si kaas jël ñaari doomu laaj daggate ko def ko si su ko defee tàng ko moom tàng nga segg ko di ko naan ndànk-ndànk soo def chaque jour nga def ko benn yoon doo waroo ko def une semaine te tàggoo angine boobu kon antibactérien la ñoom ñaari antibactérien boo leen associé dafay efficace loolu ñuy wax angine limon soo amee bouton d'acné yi nga xam mooy bouton yi di génn sa kanam jëlal limon bi rek nga xaar ko presse ko ba ndox bi ne su nga koy presse da koy bomb si bouton yooyu daf koy dindi à long terme laaj bi aussi même rôle lay jouer boo amee même bouton yooyu ba si même socc di génn si kanam xale sax boo jëlee laaj bi tëppal ko moog limon di ko si bomb dafay dindi loolu su ñaati si laaj ba limon ba léegi nekk na loo xamante ni bu fekkee sedd ñëw na nga xam ne ñeneen ñi souvent dañuy xaw a didim dañuy jël dañ leen wax ñu jël limon boole ko ak karité di ko diw seeni tànk dina tax tànk yi du didim kon dafay dindi didim boobu kon limon bari na rôle bu muy jouer beneen bi mooy si wàllu jafe-jafe pour saw su boobaa jëlal limon bi nga pressé ko bu toll nii lu toll juróomi doom limon ngay def si kaas jël nen bu ñëw toj ko dindi lu mboq li sànni jël ndox bu weex bi def si yëgal naan soo ko defee si kàttanu yàlla di nga saw normalement ba léegi si wàllu sëy dafay dimbali góor ñi nga xam ne dañu am jafe-jafe pour si wàllu sëy xaw a néew doole bu ñuy jël limon bi di ko booleeg lem wala ñu jël limon di ko booleeg nen bu ñëw def leen di dimbali si wàllu sëy bu ñëwee si beneen antibactérien bi mooy jinjeer aussi moom nekk na à la fois antibactérien ak anti-inflammatoire kon moom hélicobactère daf koy traité ñi am ulcère mën nañu jël jinjeer bi soo amee ñett yu toll nii nga dëbb ko def ko si 1 litre d'eau soo yëngalee ba mu fan nga segg ko saa yoo lekkee da ngay xel li genn wàll kaas nga presque ku lem nga naan bu la nee sax nga ko jiital avant ngay lekk su ko defee dafay dimbali ba bu lekk gi ñëwee acide boobu dootu la sonal kon loolu lu am solo la ba léegi jinjeer bi bari nañu muy faj soo amee méthode bëñ wax nañu méthode bëñ nga jël si tuuti rek tëppal ko
taf ko si bën boobu nga xam ne fa la bëñ bi méttee si kàttanu yàlla dafay seral loolu lu am solo la aussi si wàllu su fekkee da nga bëgg a maigrir aussi nga bëgg a jeex su boobaa mën nga associer jinjeer bi ak limon bi maanaam jëlal jinjeer bi nga def ko jus soo ko defee jus nga denc ko saa yoo lekkee nga xelli genn wàll kaas jël benn wala ñaar doomu limon nga pressé ko si naan soo ko def après chaque repas si kàttanu yàlla daf lay dimbali ba nga tàggoog jafe-jafe boobu nga amoon kon ñi bëgg a wàññi seen poids nañuy jël jinjeer lu bëri di ko wale ak limon bi di ko lekk loolu lu am solo la aussi boo amee ay saan aussi mën nga jël jinjeer bi mais da koy jël bu la neexee ngay jël rek dankate ko ba mu sew wala nga wal ko ba mu nekk sunguf boo xëyee nga tibb si ko def ndaw rek naan ko jàllale ko ndox mu jiitu sa biir kooku fu mu fekk saan fa lay yem loolu aussi lu am solo la bu la neexee nga boole ko laaj aussi daggate jinjeer bi booleeg laaj def ko comprimé naan dafay dindi loolu di wàllu saan même acné bi aussi baax na si boo jëlee jinjeer di ko def ci di ko naan dafay wàññi bouton dag na yooyu nga am su ñëw si vinaigre bi si boppam vinaigre bi à part carasse bi muy dindi boo ko booleeg limon bi soo doon tey jii di bori muy saignement du nez jëlal rek tuuti coton nga tooyal ko vinaigre bi nga humé ko si bakkan daf lay dimbali ba bori boobu arrêté muy saignement du nez boobu dafay maigrir loolu dafay wàññi poids sooy jël vinaigre di ko booleeg limon di ko jël lu bëri dafay wàññi sa poids ñi nga xam ne dañu am poids di ko jël yàlla mën a dimbali ba ñu jeex loolu lu am solo la lu mu xamul aussi si vinaigre mooy day faj rhumatisme day faj goutte sooy def saa yoo xëyee la matin nga jël genn wàllu kaasu ndox nga nungal ko jël kudd bu mag si vinaigre si naan dafay di wàññi feebar goutte boobu si dafay seeyal loolu di acide urique boobu nga xam ne dafa defoon ay donj boo amee rhumatisme aussi di ko jël dafay wàññi douleur yooyu nga xam ne da nga ko am ba léegi limon bi su ñëwee si limon bi soo ko xaree nga dindi doom yi si biir muy pépin yi doomu limon yooyu ne si biir soo ko fexee ba am si lu bëri nga wal ko mu nekk sunguf soo xëyee nga jël si kudd bu ndaw mu jiitu si biir dafay faj ay saan dana gën a ko gaaw si saan bu dee feebaru rhumatisme aussi ay yax nga koy jël en infusion si ndox mu tàng dafay faj loolu di rhumatisme moom doomu limon yi kon nga xam ne limon daanaka lépp day faj boo ko day jël lu bëri sax dafay dëgëral sa der day tax blessure du la yomb moom limon boobu ñu si xorom-polle bi aussi moom it antibactérien la xorom-polle tey boo amee infection surtout si jigéen jëlal lu toll nii nga baxal ko si 1 verre d'eau di ko def bain vaginal di sax si kanam suba ak ngoon si kàttanu yàlla dafay dindi loolu di microbe yi nga xam ñoo la sonal même bu fekkee da ngay am odeur vaginale xetu kanam boo xam ne neexul soo ko dee baxal di ko raxasoo dafay dindi loolu kon moom xorom-polle aussi lu bari na njëriñ trop si wàllu woowu su ñëwee aussi si wàllu bëñ méthode bëñ mën nga ko jël nga koy boole tuuti vinaigre da ngay jël xorom-polle bi nga baxal ko tuuti rek wu tuuti vinaigre def ko lokk ko sa gémmiñ lu yàgg soog ko yaa bi dafay arrêté douleur dentaire yooyu même benn grain rek si xorom-polle bi boo ko dëbb ba mu mokk nga def ko si bëñ bi metti dafay daal di arrêté douleur bi si saa si loolu aussi lu mat a xam la kon lii la ñu indi woon si wàllu laaj indi ko si jinjeer indi ko si limon indi ko si xorom-polle indi ko si vinaigre loolu mooy di nga xam ni seen i njëriñ lañ danañ si ñëwaat si beneen jamono si beneen émission ñëw si question yi ni ngeen tey ku njëkki def ne daal moom dafa gént gis kàkkatar waaw kàkkatar daal la gént loolu lu baax la bu dee da nga nekk commerçant dañuy wax ne ay profit la maanaam ay gains yi war a dugg la donc gént gis kàkkatar moom ak xewal yu ñëw la donc dara nekku si ñaareel question kii neen dafa toog ñeenti at daal gisul réglam jigéen la mais ginnaaw bu mu defee opération kyste la ko loolu daal def na ko opération kyste daal réglam arrêté ñeenti at a ngi ñëwul li ñuy recommandé mooy nga demaat def benn échographie pelvienne bu bees ñu xool ndax kyste yooyu nga gis mën nañu ko opéré dañul complètement mën nañu ko opéré mu dañ dellusiwaat te kyste des fois am na si état xeetu kyste yoo am dafay bloqué sa règle yu ñëw soo defee loolu nag écho bi feeñul dara nga def un dosage hormonal ñu xool aussi ndax demuloo ménopause ndax aussi règle mën naa arrêté fekk ménopause moo ko war a mais foog nga dem ñu seet ba xam exactement lan la soo dee lu ñu lay tegtal nag ñu mën la ko tegtal bien que jinjeer dafay déclencher règle soo ko day jël sans sucre def ko ji di ko naan si kàttanu yàlla à long terme mën na déclencher loolu di règle ñun tàggu fii leen jaaxlawaan def seen émission gërëm jërëjëf